asalaamaaleykum yéen mbokki internet yi tey dama bëggoon a ñëw rek waxtaan ak yéen ci li ñuy wooyee faux compte Facebook maanaam compte Facebook yoo xam ne ay faux compte la moo tax ma bind fii attention au faux compte Facebook compte yooyu nag dañu bari ci Facebook lool ba nga xam ne nii boo deful ndànk rek yow mën na la ci tromper te doo ko xam mën na la ci nax daal. léegi ñu ñëw ci page bi topp ci présentation bi ma wan leen comme ni ma ko bindee ci français c'est quoi un faux compte Facebook maanaam lan mooy faux compte Facebook boo xam ne bu faux la daal boo xam ne du vrai comme ni ma ko bindee ci français c'est un compte qui ne répond pas à l'identité de la personne qui a créé le compte maanaam mooy compte boo xam ne nii nit ko créé information yi mu ci def du information yoo xam ne nii yu dëggu la. ni ma ko mën a tuddee mooy par exemple su nekkee ne ki créé compte bi Modou Diop la tudd mu créé compte ba pare def ci turu Ablaye Ndiaye xam nga loolu déjà rek loolu moom mën nañu wax automatiquement faux compte la parce que moom mi ngi tudd Modou Diop mais bi muy def compte bi mi ngi ci def turu Ablaye Ndiaye voilà léegi loolu genre yu mel noonu daal moom la ñu wooyee faux compte ba pare en même temps day continuer di ci def yeneen information yoo xam ne yooyu yëpp pour dox ci xelu nit ñi la laal noonu laa ko mën a wooyee. léegi nag ñëwaat fii ci page bi nga xam ne moo topp ci présentation bi ma bind pourquoi un faux compte Facebook maanaam lan moo waral ñoom genre nit yooyu ñuy créer faux compte Facebook dañuy am lu leen tax a jóg daal maanaam léegi nag maanaam dañuy wuute ñu bari ni ñuy créer kenn ku ne ak la tax a jóg am na ci ñoo xam ne dañuy créer faux compte Facebook pour maanaam comme ni ma ko waxee fii augmenter le nombre d'amis ou bien d'abonnés par exemple am na ñoo xam ne dañuy bëgg am amis yu bari léegi ñu créer benn compte Facebook boo xam ne nii faux compte la boo xam ne soit sax lu ci ëpp dañuy xool nit ku siiw koo xam ne nii nit ñëpp xam nañ ko ñu def ci photoom wala yu demee noonu def ci photoom def ci ay information yu demee noonu loolu lépp pour bëgg am abonnés yu bari wala ñu am ay amis yu bari wala bu nekkee dañoo am groupe Facebook ñu bëgg fa am ay abonnés yu bari wala bu nekkee dañoo am page Facebook ñu bëgg fa am tamit ay abonnés yu bari wala yu demee noonu daal loolu am na ñoo xam ne loolu mooy tax ñu créer faux compte Facebook am na ñoo xam ne dañ koy créer pour escroquerie comme ni ma ko nee pour escroquerie maanaam escroquerie mooy pour naxaate daal naxaate façon naxaate yi ci mën a naxaate nag bari na comme ni ma ko waxee tamit ki nga xam ne dafa créer compte Facebook def ci profilu koo xam ne nii ku siiw la wala ku ñëpp xam la wala koo xam ne nii buñ ko gisee dañ koy ñeewantu wala dañuy am envie bëgg a jokkoo ak moom yu demee noonu yooyu yëpp nit ñi dañ koy def daal genre yu mel noonu. am na ñoo xam ne tamit dañuy usurper comme ni ma wax usurper l'identité d'une personne loolu tamit mooy maanaam nekk ci place su keneen. par exemple boo créé comme li ma la wax ni ma ko waxee rek ñu bari bu ñu créé compte bi dañuy jël profilu keneen def ci par exemple lu ci ëpp comme ni ma ko waxee rek nit ku siiw lay doon koo xam ne nit ñi xam nañ ko ñu jël photom ak profilam def ci. am na ñoo xam ne tamit dañuy créé compte Facebook comme ni ma ko bindee fii salir la réputation d'une personne pour maanaam pour yàq deru nit daal nga xam ne maanaam dañuy créé compte ci turu kooku dugal ci compte boobu noonu maanaam dañ koy créé def ci ay information yooyu wala photom ba pare def ca compte ba naka sudul noonu pour yàq diram daal loolu moom la salir la réputation d'une personne comme ni ma ko bindee fii léegi ñu ñëw ci page bi topp ci présentation bi pour ni ma ko bindee comment faire face maanaam léegi nag comme faux compte yi dañu bari léegi yow ban matukaay nga war a jël pour mën a mucc ci def ko naka sudul noonu yooyu daal nga xam ne ñoom dañuy créer ay faux compte Facebook pour bëgg a maanaam nax nit ñi wala pour bëgg a yàq deru nit wala yu demee noonu daal léegi li ma njëkk a bind fii mooy n'acceptez pas les demandes d'amis venant d'inconnus maanaam par exemple demande yi nga xam ne dafa jógee ci ay inconnus ay personnes ay nit ñoo xam ne xamoo leen parce que Facebook nit mën na jékki-jékki rek demande la ami mais ki lay demandé ami daf normalement da nga ko war a xam soo ko xamul bu ko accepté comme ami waaw loolu daal mooy matukaay bi nga xam ne mooy bu njëkk bi nga war a jël bul def rek képp ku la demandé ami rek nga accepté ko ci Facebook loolu moom du ma ko conseillé kenn. léegi beneen bi ci topp mooy si l'un de vos contacts vous demande à nouveau ami maanaam à nouveau par exemple ñi nga xam ne say ami lañ bu la ci kenn koo xam ne dafa jëlaat benn profil ci turam noonu demande la ami maanaam ku xaw a niróog moom demande la ami daal xam naa peut-être war ngeen comprendre li wax par exemple bu nekkee noonu benn Modou Ndiaye daf la demandé ami te fekk yow kooku noonu nekkoon na ami ba pare nga gisaat beneen Modou Ndiaye boo xam ne même profil bi la nuroo nag moom demandé waat la ami li ngay njëkk a def mooy contacter Modou Ndiaye bi nga xam ne moom nga njëkkoon a xam
laaj ko ne ko yow est-ce que yaa may demandé waat ami est-ce que lii sa profil la wala demee noonu def enquête su la confirmé lee ne la moom la nga mën ko accepter su nekkee ne confirmé lee ne la du moom nga soog a jël say matukaay daal. léegi tamit ma ne si un compte est créé à votre nom lii mooy dernier matukaay bi nga war a jël par exemple su nekkee ne dafa am benn compte boo xam ne dañ ko créé ci sa tur benn waaye rek jël benn sa tur peut-être ko dafa am koo xam ne dafa la bëgg a def lu ñaaw wala mu bëgg a yàq si dara wala demee noonu mën na jël benn compte créé ko def ci sa tur léegi loolu soo ko gisee ci Facebook bi wala ci internet bi automatiquement signaleel compte bi da ngay dem ba ci compte bi da ngay dem ci compte boobu compte waa jooju noonu boo ko gisee ci Facebook nga signalé ko Facebook léegi soo ko signalé après nga demandé say amis yëpp ñu def même chose maanaam ñu dem ci compte waa jooju noonu nga xam ne moom moo jël sa tur di ko utiliser ci Facebook bi ñu signalé ko. léegi ci gàttal daal motukaay yooyu laa bëggoon ngeen jëfandikoo ko pour jéem a fexe mucc ci faux compte yooyu nga xam ne dafa bari lool ci Facebook pour jox leen ay chiffres yoo xam ne nii jot nañ koo gëstu pour wax leen Facebook ni mu bindoo fi ni nii Facebook pour l'instant nii am na 2 milliards 600 millions de comptes yoo xam ne ñu ngi ci àdduna bi voilà te boo xoolee àdduna bi li fi nekk ci ay nit mën naa ne ay 7 milliards la kon daanaka boo xoolee boo jëloon boo ko jëloon boo divisé woon àdduna bi population mondiale par 3 benn partie bi ñëpp am nañ compte Facebook mën naa ko waxee noonu daal mais rek ci biir compte yooyu noonu comme ni ma ko waxee ni il existe 140 millions de faux comptes waaw pour l'instant nii suñu ci li ñu xayma mooy gis nañ ne presque lu mat 140 millions ci ay faux comptes am na ci Facebook kon lay loolu moo war a jaral tax ngeen gën a def attention comme ni ma ko bindee rek attention ci faux comptes yi parce que faux comptes yi comme ni ma ko waxee rek lu ci ëpp ñi koy créer pour def ay ñaawteef moo tax ñu koy créer kon nag maa ngi leen di gën a ñaax ngeen jël seen i matukaay gën a jël seen i matukaay pour faux comptes yooyu te tamit li ma ci bëgg a doole tamit mooy faux comptes yi am na ñoo xam ne dañu koy créer pour joxe ay fausses informations bari na ci trop ay fausses informations yoo xam ne ci ñi muy jógee ci surtout bu dee Facebook bi ay faux comptes lañu doon nga xam ne ñooñu li tax ñu koy def tamit bu ñu ko defee pare dañu bëgg a làqatu pour bañ nit ñi xam leen pour bañ ñu xam fan lañ ñooy ñan ak yu demee noonu daal loolu laa ne woon naa ko yokk ci conseils yi di leen jaajëfal yi ñëpp baax na wa salaam